Mario Mbaye bii affaire rek la bu sa ko waa ñi est-ce que wér na Sëñ Fallou ah jaaro bi baax na de jaaro bi de moom macha allah wax dëgg ma ne yàlla fan yi mu ko takk ku néew de moom ah mel na am lu muy def de waaw sarax bi daal laa waroon a xam moom sarax bi waaw waaye day am sarax mi àndal ma génn. ma jëma seen may ku li faal dama ne kii mooy borom Dakaru kii moom Rombay Almadi kii bu jógee oto bu jóg. waaw mais Mario Mbaye moo tax weer bu dee rek lay génn. dama ne kii mooy doomu yaay mooy teg kii mooy doomu yaay Siri Diop. kii mooy doomu yaay Momo Dieng. kii mooy doomu yaay Maajo. moo tax kii moo jël artiste Sénégal yëpp boole leen kii amul xaaj ak seen. dama bëgg mu ñëw affaire de grand teral fii waa affaire de grand. looloo ñu tax a jóg. waaw mais borom Kër Masar waay. Mario Mbaye. bu sa kuma jama seen. may ku li faat. doomu yaay. bro. leer. kii. merci beaucoup. dama ni kontaan nañ. xam nga àdduna. dëgg la. baax rek a am solo. kese. te foo dem wan leen baax. dëgg la. ñu jàppale seen bopp. barki borom Touba. tey gis nga Waly bu ma xëyee bu ma xëccee ba taf ma ci wetam. dëgg la. na ma Mario Mbaye yaay borom Dakar. ndeysaan. ah dëgg la. forcé wu ma sama bopp borom Dakar. bilaay lépp xam gars dañoo xam ne maay borom Dakar moo tax ñu def ma borom Dakar. ndax dama dëbb Dakar. dëgg la. te Mario nekkatul borom Dakar. dëgg la. Mario mooy borom diaspora. waaye borom diaspora waay. waaye Mbaye dama ne bu sa ko ma dama saay. waaye Mario Mbaye waay. dama ne kii. tay bu jigee. Almadi embouteillage moo fay am. donc yaay Tarba Mbaye. kii waaye yaa baax waay. waaw li nga wax nii. mais naa la ci 5 waaye Mario waay. borom Kër Masar waay. waay kii wa baax. xoolal loo génnal sama boy bi. waaw parce que man moom. kontaan naa mbokk mi yaay Talla Jazaaka. sañ sa sama yëf la. dëgg la. waaye kontaan naa. xoolal loo jox sama boy yi ndax man moom. waaw léegi solo. mais Pape lu ma ci gën a neex keroog kontaan nañ la nga def ca jàng Cheikh Mbacke yi. da nga jël oto bu seer du ci ay lekk ba mu fees. yóbbu ko fële nga xam ne mooy cant Cheikh Mbacke yi. loolu du dara kontaan nañ. sama cant yi fii da ngeen di ñëw. incha allah Kër Masar la. waaw. ci kàttanu yàlla. mais maa ngi dégg booy di nga wax jeudi. jeudi la sama cant yi ñëw leen. maa ngi ci biir cant yi ñëw leen. mais leen laa lay ñaan. mais bàyyi ma laal ko lii yow. leen laa lay ñaan ci cant yi leen laa lay ñaan. dogo cant même j'ai pris part bi. waaw waaw yow lii garaaw na de. lii dafa garaaw. mooy yow Mario nu muy demee yow. jox ko ko léegi bu cant ji passé ma jox la. ñu jox bu ko teel ci passé. waaw jox ko ko. xanaa Mario day. joli xaaral ma wuyu. waaw wuyu. xanaa saa day kaay si affaire yi. non non daa jiwul yow Mario Mbaye ngay waxal. Mario ay see lay dawal. booy encaissé ñu dem oto bi man lay xaar. ndax bu kii ñëwee ma fay ñu oto bi fay ñu oto bi jox ñu bu ñu may mbuus sax. kii du ma mbëkk ndeyam booy. Mario Mbaye gis nga non kii du ma mbëkk ndeyam. bu ma xoolal kii bu ma kii mooy Mario Mbaye. waaye bu ma ko joxee yow damay rey ndeyam doo ma def. génn ndey place bi. génn place bi. doo ma def dara. booy yow su ma amul lu may rus dama lay saaga de. waaye sa dënn bi taxu. waaye Aziz Ndiaye waay doomu yaay Baye Ndiaye borom alburax borom waa ñi est-ce que wér na diine Senghor dama ne kii mooy Serigne Miss Ndiaye kii mooy Serigne Aïssa Rasoul moo mujjee ñëw moo gën a neex mooy Senghor dama ne kii moo bëgg Alamine waaye taalibe Cheikh bi waay taalibe Cheikh bi ree na waay ree na waay waay Alamine waay biir ak bu wax al amim lépp moom la. biir AG diwlin Zador beeg lépp al amim la. waay mais cher naa leen ak dara garaaw yéen a ngi am jàmm bu baax. mais Pape waaw maa ngi gis affaire yi moo ngi naan. bu baax référence nga woy xam nga kii dafa bëgg jeune bi góorgóorlu. non lu leer moo tax may indil maa ngi gis affaire yi. waaw moo ngi naan trop parce que man dama bëgg ndaw bu gëm boppam. dama bëgg xale bu gëm boppam. xale buy liggéey. loolu dama ko bëgg. gis nga bi may remercier Sonko ak Diomaye liñ gëm seen bopp bëgg liggéey moo tax ma remercier parce que gis nañ ne maa ngi dugal si réew mi ay centaine de millions yi ceeb centaine de millions yi diwlin centaine de millions yi gerte centaine de millions yi chocolat centaine de millions ay bagages maa yëpp bëgg sama réew moo tax di ko def su ma neexoon tey ma couragé la bara toog parce que li may am naa ko ba pare mais nga am te géré woo sa réew moo ngi mel ni amoo dara looloo tax ma géré sama réew bëgg sama réew moo tax su ma gisee kuy
bëgg réewam di jàpp ci réewam damay kontaan ci moom mais affaire ba affaire yi moo ngi amuñu toogaay mais affaire yi moo ngi mais xaaral ma xool bagage nag fu mu dem dafay bàyyi dara bu baax sax mooy loolu day jàppale mais semis yi naa kër baa la ngeen jóge sa waay kañ lay jóge si ginnaaw suba jeudi waaw jeudi lay ñëw incha allah xam naa bu ñëwee rek après ngeen xooloo ma lan la amul benn problème bagage yi bu ñëwee suba ma xool suba ginnaaw suba di nga si jot si lépp incha allah ok teel li léegi xam naa après waaw dañ fi jaar naa yónni Baye léegi 4 la ko si donc jaru sa ngay calculer ñaata la naa woo Baye non Aziz non taxaw si damay déglu gannaaw Aziz musul ñëw si àddina damay déglu rek gannaaw Aziz musul dem fenn ñooñu woo Baye yow kam c'est que xam nga la mooy sa problème déglu ko yow nga teg si la bët bàyyi kii mu dem mu boole laak Baye dégg wax grand Aziz bu jàppale wu leen loolu musul am koy what the hell lii ba kañ quoi booy Sidi lii ba kañ quoi barke alxuraanu karim ci dafa ñàkk fayda billaahi wallaahi wa taala ci dafa ñàkk fayda non non yow sa àdduna ni nga ko bëgg a jàppee moo nekkul lii sa ñàkk a dem si moo la jaral bi maa tey man may dem si nga naan maa xayal fa ngay demee ni tey fii nga ñëw fii nga ñëw di fen yow yaay fen yow yaay duukat yow yaay fenkat bi gis nga kaa ma xamal la benn affaire gis nga lii yëpp gisagoo leen dara sax fii Mario Mbaye sax dina fi ñëw gis dinaa leen dóor yi aujourd'hui aussi c'est merci kontaan naa seen jëmbale xam ne gars yi yéen a baax waay waa ñi est-ce que wér nañ ba misalee yow da léegi yow man ngeen di toog yow da nga koy toog wala la booy ma dugg ngeen dugg fa pare nga si laa léegi yaa ngi si man yaa si laa ay tëmm pare nga si laa léegi yaa ngi si man yow yaa toog man maa fi jiitu dama dem si mais teewul damay dem si jàpp na ci combat bi xolli naa seen visa tegee naa ko nële am naa beneen visa si ah bon jàpp nañ ci biir kii di mbay laada DG Pa Mbaye Dia jënd nañ biir te damay dem si léegi yow zone yi àdduna yëpp dinañ ma gis aéroport vendredi juma siin lay jullee imam Sawlin moo may jiite vendredi di nga xam ne lépp léegi mooy laaj la yow boo demee si lan nga fay def looy jënd si sa yoon nekk man may laaj rek sa yoon nekk yow xam nga man looloo métti yow léegi moom gën a métti yow da ngay ñëw jour dem chaque jour nga dem ni yow Sénégal doo jóge bu yem sa yoon du ma génn Sénégal mais dinaa génn Sénégal donc wuy ma 19 heures dama ñëw xaar aéroport vendredi dañ may gis yow da nga neex barki yow da nga neex barke Babacar borom Ndamba TV yaa ma xamal ni vendredi juma sin laay duggee sa dig ma gis yow yaa wax loolu génnal consulté ci biir xanaa moom fi gënal consulté ci biir gënal consulté ci biir waaye gënal si naka fay gënal consulté ci biir damay ñëw ba rek ngeen sonal salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal Mobile waaw Jàppandal Mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal Mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal Mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop vite nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencé téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib ci bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal Mobile. Jàppandal Mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi serrant bi moo nekk Aliou ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal Mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu. dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airpod original airpod yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal Mobile dafa ñëw pour yembal na leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal Mobile est toujours là pour vous merci.